Bienvenue sur 28actu.net. 28actu.net, l'information livrée minute par minute. waa Yewwi yi yàbbi la ñu ngànkoon ba yàbbi li leen tax a yebbi la mboolem yéen a kaay ñu xëyandool xëy yebbi ci seen xëtu njëkk tàmbaleeg l'Observateur mi ñu wax ne ay médiateurs yu nekk ci réew mi ñu ràññee ci Alioune Tine Babacar Ngom Sedima ak Ndiora Ndiaye ñoo demoon démb ca QG bu Yewwi Askan Wi wax ak ñoom ñaan leen njëkk ngir ñu moytu lépp lu mën a indi fitna ci réew mi yéen a kaay bi nañu moo waral bi ñu demee ba ay boori 11h ci suba conférence des leaders bu Yewwi ci kàdduk Aïda Mbodj defub déclaration ca kanamu journaliste yi xamle fa ne teg nañu fi suuf seen manifestation bi ñu jàppoon ba jëmmi jamono li ko waral Aïda Mbodj xamle fa ne bu weesoo kilifa yi leen ko ñaan moo di jamono ju ñu toll du jamonoy manifester ne nit ñaa ngi waajal tabaski gi gone yi nekk ci examen nit ñi di aji màkk te lu ci nekk dafa laajug dal moo tax manifester bi ñu jàppoon ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru juin mu di démb ci àllarba ji reporté nañu ko ba beneen yoon Alioune Tine njiital Afrikajom Center wax waa l'Observateur ne keroog àjjuma ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru juin Babacar Ngom moo ma woo ne dafa bëgg ma gunge ko ca Touba ñu seeti Serigne Mountakha Mbacké Bassirou xalifa général des Mourides dem ca moom sàkku ci moom ak médiation Alioune Tine ne ma nangul Babacar Ngom Sedima loolee mu ma ñaan ca la ñu àndee dem Touba seeti xalifa bi bërki démb ci talaata ji l'Observateur nee na ñu it ñoom médiateurs yooyee defoon nañu délégation demoon seeti ministre de l'intérieur bokkoon ca délégation ba Babacar Ngom Sedima Ndiora Ndiaye Elimane Diouf CSA Alain Ayada Koun njiital Ndi Sénégal ak Mamadou Seck journal bi di l'Observateur nañu ba ñu demee gisee nañu ak ministre intérieur Antoine Félix Diome mu déglu leen waaye nangul woon a dellu gannaaw ci interdiction manifestation bi ndax nee na leen bu ñu autorisé manifestation bi moo di jalgati nañu article L61 bu code électoral bi te loolee du suñu cër sursoi nañu ñeenti mbir a taxawaay Yewwi Askan Wi dellu gannaaw ci la ñu bëggoon bi ci njëkk moo di médiation boo xam ne Alioune Tine ak Babacar Ngom ak ñu àndaloon def nañu ko dem wax ak leader yu Yewwi Askan Wi yegge leen ay message yu bàyyeekoo ci kilifa diine yu nekk ci réew mi ñaareel ba moo di Ousmane Sonko compagnie xam nañu ne fii ak fanweeri fan ak benn ci weeru sulet di bésub élection législative yi mënuñu fee engagé benn bras de fer seen digg ak régime Macky Sall bi ñetteel bi dafa am ci ñoom ñoo xamante ne ji yatu yoon mi ngi leen tiim ñu ci mel ne Ahmed Aïdara Déthié Fall ak compagnie bu ñu duggaatoon tey ji ci ab defante ba ñu jàpp leen bu ñu moytuwul élection législative yi ci biir kaso bi la leen di fekk ñeenteel ba di ñoom waa Yewwi ni ñu bëgg a xeexee ak régime bu Macky Sall bi waa Wallu Sénégal ànduñu ci yéenekaay bi nañu yii moo tax ba Ousmane Sonko mi doon wax naan ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru juin Macky Sall dana ma jàpp baa mu rey ma ñaar yooyee mu doon wax yépp benn amu ci ndax manifestation gi mujjuta am ab concert de casserole la Ousmane Sonko woote tey ci guddi maanaam ak roube national Sud Quotidien nañu waa Yewwi tegg nañu seen tànk ba noppi nag xamle beneen concert casserole ay corney wataki mbii bi vuvuzela yu ñu woote tey ji ci ngoon maanaam waa Yewwi dañuy dàbbaliwaat tey ci ngoon roube national gi ñu fi woote woon keroog Walf Quotidien di ñu ko dëggalal ci xëtamu njëkk li mu bind moom journal bu Front de Terre bi moo di Yewwi génnewaat na bool yeeg palaati weñ yeeg xotti poti weñ yi waaye Yewwi Askan Wi ak ni ñu delloo ginnaaw démb Direct News li mu ci bëgg a xam moo di ndax dañoo dellu gannaaw dëgg-dëgg am ndax stratégie la bu ñu teg la si ne kay ne ko dañoo dellu gannaaw reculade da Yewwi noonee la ko journal bi bindee ci xëtamu njëkk Enquête dina kay nañu ak dellu gannaaw am na ci naam waaye ay calcul politique it am na ci waxi Ousmane Sonko yi ci xët mu njëkk Enquête mel ni lu koy dëggal Ousmane Sonko nee na am nañu yeneen xeeti pexe xeex yooyu jël nañu ko Le Quotidien nañu moom Ousmane Sonko njiital parti Pastef dëggal na démb ne ñoom waa Yewwi danañu bokk ci élection législative yi Les Échos bind na waa Yewwi Askan Wi def nañu ñaari virage yu gaaw te yéeme bi ci njëkk moo di manifestation bi ñu woote woon démb ci àllarba ji ne woon ñu am autorisation ñu ñàkk autorisation la ñu ca yamale danañu amal seen manifester gi ci mujjantal ga dañu ko fomm ñaareelu virage bi ñu def mooy dañoo taxawoon ñëpp di leen dégg ñu ne liste nationale bu Yewwi Askan Wi bu bokkul ci élection législative yi ay woote di am ci réew mi léegi nag nangu nañ ne élection législative dina am ci réew mi ba xamle ne ñoo nga ca biir journal lay fo nañu Sonko ak compagnie calmé nañu jeu bi bàyyi nañu seen manifestation gi ñu nasoon démb woote ab concert de casserole tey ji bu 20h jotee gi la yoon nag roube national gi du doon 10 minutes waaye fanweeri minutes la maanaam 20h la bëgg ñu tàmbali ko jeexal ko 20h30 le mandat nañu Yewwi calmé nañu jeu bi waaye nag bàyyi wuñu seen casserole yi Souleymane Ndiaye secrétaire général bu parti bii di synergie pour un développement durable S2D yoonu naataange ni ñu ci biir yéenekaay bi concert de casserole moom yëfi xale la xale yee ko moom xale yee koy fowe te seen concert de casserole gi ñu fi woote woon bu yàggul wane na ko directeur des infrastructures aéroportuaires yi di Souleymane Ndiaye dolli ci ne ñoom leader yu Yewwi Askan Wi dogal bi ñu jël wane ne ñoo ngi xaw a responsable tuuti rawatina nag ci li ñëpp bokk mu di cohésion sociale bi waaye nag li leen tax a teggi seen tànk li leen tax a dellu gannaaw moo di dem nañu ba xam xel ne liñ jën jéem du sotti buñ ci duggee dañuy lajji moo leen tax a dellu gannaaw ma dellu gannaaw ba ci journal Libération bébé Aïda di xale bi ñu fi enlevé woon ci diwaanu Pikine yéenekaay bi nee nañu ndaw si defoon loolee mu di ki enlevé woon bébé Aïda li mu waxoon enquêteurs yi ndekete lu ca bari du dëgg benn moo di daf leen ne woon Sira Dramé la tuddul Sira Dramé Sira Diallo la tudd du it ab Gambienne Sénégal gii la fekk baax te li mu def lu mu waajal la ndax ci téléphone am fekk nañ fa ay photo yu xale yu bari gis nañ it waxtaan mu doon waxtaan ak jëkkëram ju nekk ci bitim réew juy wane ne ay pexam su sotti woon day yóbbu bébé Aïda